li ñuy tudd na jigéen ñi dañuy dugg néegu njulli moo ko doon def danaa ko leeral lan moo tax parce que tubaab yi ci loolu la ñuy jaar tey bëgg a dóor lislaam ne dañuy xarfal jigéen ñi lislaam àndiwu ko fii la ko fekk ñu bañ a tilimal deru lislaam danaa ko leeral ci kanam mooy ñu ne lislaam dafa xañ jigéen bànneex jigéen day judd rek ñu ne nañ ko xarfal lislaam dafa ñëw ngir massacrer bànneexu jigéen dafa ñëw ngir détruire sëyu jigéen lislaam daf ko fee fekk Seydina Ibrahima moo ko njëkk a def alayhi salaam ci góor ñi waaw ci góor ñi ci jigéen ñi jabari Tubba moo ko njëkk a def Tubba mooy buur yi nekkoon Yaman ku falu Kajoor Damel ngay tudd ku falu Waalo Barak ngay tudd ku falu Fuuta Almaami ku falu Ndukumaan Bëlëb ku falu Égypte Firawn ku falu ci Romain César ku falu ci Perse Kisra ku falu woon Yaman Tubba ngay tudd moo njëkk a sàng kaaba gi malaan soxnaam moo ko njëkk a def lu tax ak lu tax Ibrahima def ko nit ñi seen yaram du benn danga gis ko ne ku dijj yax la nga gis ko kooñoor nga gis ku dijj bët nga gis ko sew ci bët da ngay foog ne dafa xetembe nga gis koo xam ne ay bëñam dafa saaraar nga gis koo xam ne ay bëñam dafa gangasle ba mu def ñaari rang ci biir rang ci bit du ngeen koy gis nga gis doom judd mu am ñaari rang ci bëñ am ko judd far du am bëñ yu baax sax awra tamit noonu la mel jamono Seydina Ibrahim seen mbindéen dañoo doon ay ponkal seen awra même bu ñuy dox bu ngelaw bi di ëf seen malaan seen kaw muy joosu day mel ni ñu ngi ànd ak seen soxna buñ ko amulee dañ koy wuti ci mbedd bi yàlla daal di yónnee malayka ci Seydina Ibrahim ne ko maa ngi jéggal ne wàññil ci sa nangam kon yaram bi nekk ci biir bu yàggee joosu daf koy miin bu joosootee du ko def dara kon dootoo demati jigéen bu lu sa jigéen Seydina Ibrahima moo ko njëkk a defal boppam Tubba dañoo nekkoon ci ay xare Himyar Maïn Tusum seen capital moo doon Sarwaax après ñu toxal ko yóbbu ko Maarab fa la buur bu jigéen bi nekkoon di Bilqiis Tubba soxnaam dafa nemmeeku xale yi njaaloo bëri ci ñoom ndeke ñenn ñi nga xam ne maa ngi jéggal li ñuy wàññi ci ñoom seen mbindiin dafa jéggi dayoo du yem fa ko yàlla yemale ni muy laalee seen malaan dañuy dem ba yëg seen bopp même bu ñu gisul seen borom kër du ñu mën a muñ dañ koy wuti te njaalo lu gën a salte ci àdduna mooy njaalo li gën a bon di gën a yées ndox mu bon miy jóge ci awray njaalokat yi bu waa safara demee ba mar ne nañ leen may ndox rislin bu ko Maalik jëlee mooy njiitu safara bu ko jëlee buy bëgg a xel li waa safara dañuy yuuxu dëpp ci kaw safara si lakk seen kanam moo leen gën a ñu naan ndox moomu la dañuy yuuxu ndox mi doy na yow Maalik ñu dëpp seen jëy yi ci kaw xalu safara yi ngir bañ a gis ndox ma wala bañ koo nokki te kooku mooy bawoo ci awra yi njaalokat yi góor yi ak njaalokat yi jigéen yi waa kon ki koy def fu mu jëm bu ma magee bàyyi ko góom dana wér bàyyi lëgët bu ñaaw you see you understand all right góom dana wér bàyyi lëgët bu bon a bon waaw moom jabaru Tubba moo ko njëkk a def lislaam fa la ko fekk bés ay téeméeri at lii jëkk na juddu yonent yàlla Isaa ci 2 junni at ba yegg ci 3 junni at lii dafa yàgg yonent yàlla Ibrahim fii la ko fekk bi maanaam fii la ko bàyyi loolu laa bëgg a wax ndax ci góor ñi sunna moo ko bind Ibrahima moo ko njëkk a def jabaru Tubba moo ko njëkk a def ci jigéen ñi ba yonent yàlla Muhammad ñëw ne ba yàlla yónni ko délégation yi di ñëw di jébbalu si na ñun de am nañu ay jikko ñu nettali la boo ci rafetlu ñu wéyal ko boo ci rafetul ñu bàyyi ko mu ne innama bu istu li utammima makarimul axlaaq am ngeen ay baax la ca baax dama ñëw ngeen mottali ko la ca baaxul bàyyi leen ko ñuy tudd ñun dañuy def nangam ñun du ñu naan sàngara baaxul ñun du ñu def riba baaxul ñun dañuy sàcc baaxul di wax benn ñun suñu doom yu jigéen seen awra dañ koy wàññi mu ne ko lan moo andi musiba boobu mu ne dafa am ñoo xam ne seen mbindiin dafay dugg ci biir
maa ngi jéggal te yàlla tax ñii seen mbindin nii lay mel bu ñuy dox li ñuy yëg day dem bu ñu amul borom kër dañ koy wuti ñu bañ askan yi jaxasoo xeet yi waaso yi gii di tilim ñuy def loolu wàññi seen nangam waaye duñ ko généraliser de ci ñenn lañ koy def ñi ko mel ci ñooñ lañ koy def ñi ko melloo ñu bàyyi leen yonent ne kon màkkuruma lu tedd la kon waxul faratal waxul sunnal l'islam du ko fekkoon bu ñu nee bay jabale si l'islam moo def loolu lu ci yoonu l'islam ku ko def baax la ku ko deful baax la jarul na ñuy bëgg ak maquiller l'islam maquillage bu bon kan moo ko andi Afrique amuloon Afrique nit ku ñuul xamu ko woon ki ko andi mooy Kanka Moussa ñu ko dee Mansa Moussa ba mu aji jee Makka ci ay 1324 mu ñib si 1325 bu ma xel naxul mooy ki njëkk a nekk buuri jullit ci Afrique moo andi guro africain daawul yóbbu guro ci takk waaye moo andi guro ci takk danaa wax li tax ba mu demee Makka ba muy aji Makka ay téeméeri gëléem la sëf ay or lu nekk ba ñaari junni at yi gisuñu ko am alal ni Kanka Moussa amul déedéet moo tax war nañ ko jàng économiste yi xam nan la dajalee ay milliards yooyu moom Kanka Moussa moom moo samp jumaa bi njëkk ci Afrique moo Djingarabere moo nekk Tombouctou ba mu demee mu gis arab yi di def lii mu ne moom tamit Mandé jigéen bu njaaloo bu faatoo duñ ko rob ci sëggu julli di ci sëggu kilifa yi dañ koy dugal ci paxu garab tay ko ngir njaalo ni mu bone wala ñu dugal bu fekkee dafa am doomu njaalo bu dee dañ koy dugal ci grotte wala caverne yi paxu doj yi ñu tax ko foofu mu ne kon lii tax loolu du leen daal moom daf koy yóbbaale lii moo ko andi ci empire bu Mandé